Carlo ak barab bu tedd barab bi di barab mam maharam bak mam maharam nak sayñ ko tuddé rek xamal né tudd nañ askanu mbacké moy mohammed mom aram ñang olof mo munta wax di yaq waye mohammed mom aram ñang la mo andi mam maharam ni nak mo meññ mbacké fi mu tedd ni day soufus mamam ndax kel na tablé né aram ñang mi ko meñni ak bërgël ma fënt ñang mi momon jollof doonon burba jollof loolu mo waral jul turu mam maharam wi mom nak fukki doom ak ñaar la ko yalla joxon ci kaw suuf amon na juroom ñetti doom yu goor ak ñent doom yu jigen koku mo jur ku ñi wax ahmadou farimata mu bokk ak cierno farimata nday ak bay mu jur ahmadou soxna busso ak sayer soxna busso ahmadou soxna busso mo meñni soxna jaratullah maryam busso ci la bokk mu delu jur ko ñu wax ma abdou soxna mbay jur ahmadou kharidiop tiatlo ko ñu wax mamballa aïssa mo nek fukkelu domam ak ñaar di tiatam mu goor mamballa aïssa momu nak mo meñni serigne mbacke mor antassali serigne mbacke mor antassali meñni cheikhuna ahmadou khadim kon ki moy mam maharam ci la mbollem mbacke soxiko sun boromit defal nako tawfiix ju tolne fi mu fi nek mom mo yaatal l'islam ndax fi mu nek bi yalla dogalé bour bi di woté té sëriñ su bare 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 di sëriñ daara yi genn wall gi yépp mo ray len li taxone mu joggé fi sañti mbacké bawal ciosan li moy mbacké mbacké yi nekkon di jaamu yalla waye nek gim nekkon jollof mo taxone ñu tuddé ko mbacké mbacké ya nek ci jollof loolu mo jur turu mbacké jollof bi yalla dogalé mu ñew fi di jaalé ji malamin sar ginaaw bu ko ceddoy rayé ba nopi jaalé jëm ko jaalé ji ci lako ceddo yi gissawon muy borom doole ju mag dib seigne dara ndax wax nañ ne bimu xeye fi ci jollof jëm di mbacke di jaale ji malamin sar gawar gim waron fas wi ci muju jog biñu tegalo wowa ag na mbacke te wi nekkon fi départ gu lolu moy tekk ci borom mbolo la won fofé nak lako burba gisé nako dama bëggona dekk ak yow munako boma joxé suuf ma yabal fi sama taway man munatuma déplacer wu ci gattal lako jox dogalé mbacke lolu motax ñu nan mbacke mbacke yene won jollof ak mbacke mbacke ye nek bawal lolu mu jur turu mbacke jollof mo jur turu mbacke bawal mo jur turu mbacke bari gi ci bir fi la nek mam maharam momu nak moy askanu moy yatal askanu ci fannu yene barabam lañ tok ni tay ji diko ziaré ginaaw bu mu genné aduna bañ dent ko fi li yag setam bu tedd ba di borom wilaya ga di cheikh mohammedou nil fadil mo wané wat barab bi moko yassalat lolu yakar na né andina ci ak yaatal gu yaatu go xamantene bi buñu démé ba ag ci mbacké bari serigne fallou si dana ci léral lu yaatu nga xamné fi serigne fallou ko yassalat wax nañ ne bam ko yassalat bis boba lu mat ñetti téméri mbar ak nangam def nañ ko fi yendo fe jang alcorane ak qasida fatlikou wat sun mam ju tedd ji di mam maharam kon barab bi dal mëna wax né fo dégg ku sante mbacké rek ci ki la ci sano moy mam maharam mbacké mo jur mbacké mbacké yépp fenen bo fi dekk bo fi dekk mu sante mbacké rek xamal né ki moy mam mo fi tedd mam maharam wa bil hurwati musqalati hiya nur bi sirtu min rabbi li rabbi muwahhidan wa hawli nasara wal nur tamuru wal kanzu